yalla dañu xappi ci bopam bin rasulallah ni xappi ci rasulallah bin adama ni xappi ci adama bin awa newul ab serign dañu birru waldeen insana ce digëte nday sa bayna normal nga tak boy bu toy indi ko ci kër ga ni ko ki moy sama bay ki moy sama nday digeen jawaan ba goor jawaar ba bo tonne pa wala mer na deegal sa nday ma ngi liggey da ñew lu ma am lu bok mais digeen bu ko naam na dafa da bu ngi sa poche digeen bu ngi sa poche bu xaal do wité ñak nga digeen bëggul day meen demal sawara aw digeen ko fess yow man khurujil basar basaro basarane basar wayo man la amna kenen ko am dem den ñoo sa am yamal xam moy sul wëj ay ni borom ñaari kanam tay nga wex suba nga ñuul kat nga neem sa fenda ye nga ar sawara nga jëm bo faaté na ñoo wara dag sa loxo bo ñëme jabar jam sa ko bi la wara dag wala ñu rañ mu sanday sul la ba sa bop defé ñu kat sanday ba nga den san la jakkaj tan yi lek sa datam day nga dem sawara wala nga jël jaasi and ak jëkëri ki nga kat ba ci Allah ba nga ko ray mom bu ray sanday ba am bal wala nga lalé ñaari jooni nit ku ne nga jox ko ñenti jooni ne ko lo bëgg bu rew nak la bëgg nga jëna ko lu mu bëgg nga jëna ko wala ñu téga sa yo man xam amna ño xamne sagay bo may dëgg ne ñi damay mer yo man xam bu dama xol isa waqa le jël waqa na gaad bu khafidatu rama zaru jar raja yalla ne mo rujé xel wo bu zedil jibalu ba sa ba xéri gem wo kuntu akwadan salata lepp nek ñatt ma taxañ asaman sup taxañ sup sup ba sa ka taxaw ma tégal sen day dina doon ben kew ñent juli kew malaakai million kew yalla ni cëpp ci digg bi ni su jaaje dum su jaaja kan ka ko bu dun dun li bi lepp ni jine ci gëna sop ne tay malaakai tégal sen day delu place am ñu rek la jammi kat sen day ñi dëgg ndem sawara ñi dama jël moy wa sar yam mo do jigen da wara yam place wala nga na jigen jawal gor jawaro jigen ñu ko bin ci faru gor ñu ko ci faru gor du mëna ju da ngay jaaxaan jigen bo ci da ngay nongo jigen jollu yu mu jur ab sak jëkërëm ba ko sak muy dëgg ndayam bu la katé rek ñaago amna gom jël sak ba mu ñap ndayam li tax boy légui ñu ñu sen day sen yaay di ndi wosi denkaane len ñu di nampal ay bébron xamo bébron mewum xaj la xamo mewum mbam xamo mewum gele mo tax boy amatul xel bo bo digël mi ngi yu mutu ba jinu tunu ndayam ñu day jigeen jël.